Le laboratoire dafa amone ben journée de dépistage mais je pense que ne bii mooy deuxième édition bi parce que l'année passée aussi nii lañ ko organisé woon bon chaque le 8 mars dafa am ay prestations yoo xam ne dañ koy offrir à la population mu doon ay particularités yoo xam ne comme lu ci mel ni antigène HBS lu ci mel ni test DEMEL pour drépanocytose ak glycémie à jeun di ma defaale en même temps groupe sanguin di ko may population bi. xam nga le 8 mars moom ça consiste à ce que ñu saagal suñu ay jigéen mais on a constaté que bon journée 8 mars bi dafay xaw a surchargé de telle sorte que dañuy préférer jël le 7 bi en général ci la ñuy def activité bi de ce fait que le lendemain muy le 8 mars ñu mën a jox nit ñi li nga xam ne mooy seen ay résultats. Ce qui veut dire que deux prestations lay doon à la fois le 7 ak le 8 bon le 7 dañuy def ci la ñuy def dépistage bi après le 8 moom mooy doon rendu des résultats muy journée bi nga xam ne mooy c'est dédié à la femme sénégalaise aux femmes du monde sax laay wax parce que journée internationale de la femme la. bu ñu waxee comme par exemple comme le cas de hépatite B bi on a constaté que pathologie la boo xam ne actuellement c'est fréquente ci population au Sénégal bi. te nekkoon ne loo xam ne nit ñi xëy na peut-être dañ ci ñàkkoon xam-xam wala ñu amoon ay yenn négligence yi ba de ce fait que dafay dem bay toll ak doomu aadama ci yenn stade yi te on a constaté que kat ñu teel a dépister doomu aadama pour mu xam statut am par rapport ak antigène HBS boobu ba nga xam ne dinañ mën a am benn meilleure prise en charge avant que muy egg ci benn stade bi. En ce qui concerne aussi drépanocytose bi c'est des pathologies yoo xam ne mënoo xool doomu aadama rek xam ne daf koo am ci à travers ces dépistages ces genre de manifestations yi nga koy mën a xamee ci doomu aadama yi de ce fait que non prise en charge bi dafay yomb et puis dafay gaaw da amoon na glycémie diabète aussi duñ leen ko présenter parce que diabète aussi nekk na pathologie boo xam ne actuellement dafa nekk loo xam ne c'est fréquente moom moom hypertension yi moo taxoon ñu choisir woon ci yooyu pathologie xam nga doon offrir population bi yooyu prestation objectif moom bu ñu wax atteinte ak objectif moom on peut dire que à 200% la parce que li ñu doon xaar ci askan bi ñëw nañu ils ont répondu massivement li ñu ko bëggoon aussi le boulot ça s'est passé vraiment correctement de telle sorte que mën naa ne objectif bu ñu ko doon atteindre dañaa atteindre nañ objectif bi à 200%. parce que boo xoolee mën nañ ne li ñu jël tey ci nit yi mat au moins 200 voire 250 personnes. parce que am na si aussi yeneen prestation yoo xam ne mi ngi am ci journée muy ay affaire odonto yi nga xam ne ñu ngi fële ak échographie te échographie boobu aussi laboratoire bi moom moo ko organisé. laboratoire moom jël échographe aussi may ko encore ba tey population bi aussi gis nga ko caserne sapeur pompier comme ni mu demee yow ñëw nga fekk ñu fa aussi jëloon nañ sapeur yi muy caserne bu Bambey ak caserne bu Diourbel aussi ñu may leen lu ñuy wax hépatite bi ak groupage beeg test DEMEL beeg glycémie à jeun bi. xam nga laboratoire loolu la moom mooy c'est la porte d'entrée moom mooy li nga xam ne mooy tax prise en charge yu maladie mën a kii de ce fait que résultat yi impérativement bu génnee day fa am suivi buy am y a un médecin boo xam ne moom mooy def suivi bi parce que malade bi aussi il n'est pas dit que da nga koy may benn prestation bi defal ko pare mu par après nga jox ko résultat bi ne ko demal du am benn suivi kon dans ce cas je pense que ne jarutoon kon ñuy def activité bi moom bu jeexee tamit demee ku xam ne yàlla def na ne affaire bi dafa positif am na prise en charge boo xam ne benn médecin moo koy def suivi bi bu fekkee dafa négatif aussi dañ lay ñaax wan la yan précaution ngay jël ba nga xam ne ëllëg xëy na peut-être loolu du la mën a dal te xam nga Diourbel moom loolu mooy problème bi parce que en général autorités yi boo xoolee ñoom ci li ñuy intervenir pratiquement mën naa ne sur le plan politique ne actuellement la santé ak l'éducation c'est primordial. Je pense que ne tey autorités yi tey waroon nañ di gis actes yu mel nii actions yu mel nii ñu mën ci dugal kasi loxo kat de ce fait que mu journée bi tey mën naa dem ba dépasser fii mën naa doon tey ba doon journée boo xam ne département bi yëpp dañ ciy bénéficier wu. je pense que ne loolu aussi doon nañ soxla aide ci autorités yi xam nga pour ñu ñëw du ñu nekk en app mais pour le moment ñun dañuy rouler ak suñuy fonds propres parce que nit ki aussi bu lay dëblee dafa fekk sa cours ba pare ñun ku ñëw da nga fi fekk suñu cours ba pare kon je pense que ne aussi dañuy lancer benn appel pour autorités yi nga xam ne gis nañ ne lii kat ñi ngi koy may te population wu Diourbel lañ koy may askanu Diourbel la autorité wu Diourbel la ñoom aussi vraiment waroon nañ ciy mën den seen participation mais ñu ngi leen ciy lancer un appel tamit actuellement laboratoire dafa nekk le cercle vicieux moom mooy li nga xam ne c'est l'incontournable te et puis population bi aussi da xëy na dañu xamul njëriñu analyse ndaxte bu njëkk ba xëy na xamuñu ko woon mais léegi am na si ñoo xam ne aussi am nañ ci conscience parce que analyse nekkul ne loo xam ne dafa garaaw la dafay mën a permettre nit ki mu xam statut ci yenn pathologie yu bëri ba nga xam ne prise en charge bi dafay yomb parce que nit ki aussi am na si yenn jàngoro yoo xam ne analyse rek moo ko mën wane mënoo xool nit ki nga xam ne daf ko dal te buñ la teelee analyse teel a gis loolu ñuy teel yaa pense que ne faj bi ci lay gën a yombee aussi dafa am lu ma fàtte tuuti parce que ñu ngi remercier vraiment responsable laboratoire muy le docteur Aïdara moom mi nga xam ne vraiment aussi il n'a ménagé aucun effort pour la réussite de cette journée def na ci xaalisam def na ci xam-xamam def na ci dooleem def na ci lépp loo xam ne waroon na ko cee def tey moo tax ñu ngi koy remercier vraiment particulièrement xam nga chaque année boo ñëwee da ngay teg benn jéego parce que loo gis pas à pas lay doon année passée am na xëy na peut-être nombre bi ñu jëloon c'était un peu plus restreint que cette année-ci je pense que ne année prochaine aussi mën nañ ci yokk yeneen prestation parce que boo seetoo l'année passée amuñu woon prestation li ñu naan échographie bi mais nga cette année-ci am na échographie bi am na odonto am na yëpp kon ce qui veut dire que ne xëy na peut-être année prochaine mën nañ dem ba tey dañ ciy yokk pratiquement prestation yi nga xam ne mi ngi xew yëpp ci biir service bi tout cela xam nga mi ngi dépendre ci li nga xam ne moom mooy
appel d'offre bi parce que je pense que ne bu fekkee ne offre bi dafa ëpp comment il s'appelle encore kii bi la demande on est obligé aussi ñu dem c'est ça qu'on appelle des stratégies avancées parce que boo gisee ci en matière de santé y a des ce qu'on appelle les stratégies fixes mooy li ñuy defee dans les structures ak les stratégies avancées yi nga xam ne dañ koy def en dehors de la structure yooyu stratégie aussi si ça nécessite ça aussi dañuy dem vers la population parce que c'est pas la première fois qu'on aille vers la population parce que y a de ces activités yoo xam ne actuellement ñi ngi koy def au niveau du laboratoire yoo xam ne c'est des stratégies avancées on va vers la population on leur fait leurs prestations sur place, on les rend les résultats et la prise en charge est meilleure dans ce cas.